bon lu ma naam gisal laa gisaat lu ma naam gis daabaak bëgg démb ak bëggaat démb ak démb moom laay gisaat ndax pour man nit boo nekkee bu la yàlla dénkee dara bu la dara dalee njëkkee dal dinaa ne lii dinaa ñaan déwén mu bañ maa dalati mais bu la dalaat damay xam ne ñii ay caaxaankat lañ ndax ñoom ñëpp xam nañ ñu fii Pikine man Pikine moom laa xam moom laa bëgg Pikine noo nekk sama xol Pikine laa bëgg moom la moo nekk sama xol mais boo xoolee daaw ni fi nawet bi def ñoom ñu teg seen bët ren ñi ñëwaat gisaat même action ñii taxaw di photo wu fii ñii taxaw di mais day ñaaw nit ki dana am loo xam ne dañ leen ko sant liggéey xoolal école bi nu mel école bi chaque année ñoom ñu dugg si di ngacc mais pourquoi pas ñoom école war ñu mën a jóg jéem a yëkkati école bi sëq ko ba ndox dootu fa amati accès mais toujours dama seetaan ni ñoom pour ñoom wutukaay xaalis lañ ko def xam nañ feebar fon fa muy jógee xam nañ feebar naka la xam nañ lépp mais dañuy mel ni ko gisul pour man li ñuy def nii wutukaay xaalis la. onas foofu nag mu gën a am lu ma metti ndax nit ki buy liggéey war nga ñëw si këstu xool lu muy liggéey ndax baax na wala baaxul mais ba léegi gis ma benn kuy liggéey si nguur bi wala kuy liggéey si maire bi muy SIDI Diop ba comment ça s'appelle Abdoulaye Timbo gisuma kenn ku taxaw du xool ndax ñii liggéey bi ñu def baax na wala baaxul amul mais que liggéey bi baaxul ñoom xam na ne ñii lu ñuy def baaxul seen taux yi ñu dugal si biir bi baaxul taux yi dafa fat mënu dem dafa yokk nit ñi problème premier taw bi li gën a problème indi problème nit ñi si la bokk dafa am yoo xam ne day mooy génne ndox bi dugal si biir kër jàmbur mais nit ki boo leen joxee liggéey loolu nga mën a jékki-jékki wàcc descente bi bu noonu lu baax la dañ si ñëw wane seen bopp ñëw wanewu taxaw woo journaliste yi taxaw ñëpp ñëw taxaw ñu ñëw di xool si liggéey mais xam ne liggéey bi liggéey baaxul wax na waa Pikine kontaan nañu si mais xool Pikine nu mel tali bi dem nga ba xooli ko pourquoi pas boo xoolee tali bi def si ay canal fu nit ñi mën a tuur ndox fu ndox mën a dugg mais nga xool tali bi sous la tali bi noonu amul lenn luñ si def vraiment man ñii wax dëgg yàlla gisuma seen waa góor yow est-ce que gis nga fi benn liggéey boo xam ne commencé nañ ko ma egg fii Pikine Est gis nga fi liggéey bu ñu commencé ma egg boo gënee tal école taaf yi da ngay rus tal école taaf boo fa taxawee da ngay rus xool pax yi fii ñii jallu xeer yi fii man daal mënu ma comprendre ñii ndax Pikine lañ dëkk wala ñii ne Pikine ñor na leen man dama jàpp ñi Pikine ñor leen seen poste moo dañ ñor mais loolu mënagul feeñ ndax liggéey bi mi ngi doog a pare liggéey bee ngi doog a pare ñu fi dugg branché ñëpp ñu ngi doog a branché demagul fenn problème yi tul di am mais xoolal jumaa ja xoolal ba mu tawee nii fii sama buntu atelier ba jumaa ji da nga fa gis ndox bu taxaw fees dell ba kër yi nekk foofu dañoo fees mais ñëpp seen cuune la liggéey ñu man balaa maa gën a métti ñoom fu ñu dajee ñoom ñaar dañu woon manko bokk ndey ak baay xool yu defal fii Pikine mais ñoom ñaar la ma seetlu benn affaire si ñoom saa yu luñ dajee ay seet toj mais ndax la loolu bokk benn Pikine bi ngeen dëkk maire de la ville ak maire de la maire Pikine Est fu ñu mën a daje ay seet toj pour lan man de lu ma jàpp dañoo bëggantewu seen biir waaye dafa am lu nekk seen biir que ñun xamuñu ko ndax mënu moo comprendre maire de la ville si kaw nga nekk si kaw kii nekk si suuf boo leen dajee ay toj toj di am waaye ay damm sees di am loolu du intérêt Pikine mooy kaa la ñu booloo defal Pikine man loolu ku ma si woo moo ma gën a nga fekk ma sama atelier fii ne kaa ñu taxaw benn commission jàppale maire diw pour mu def nii diw man ku ma si fekk du ma la wuyu mais ba ma fekkee si ne ma kaa ñu fekk xool ni ñu dafay Pikine ak lu avancé woon Pikine damay bàyyi sama liggéey topp la coono état bi mooy du Macky Sall def daaw ndax mënu ma gëm ni nit ñi am mettit am lu leen métti ñii buñ tëdd duñ nalaw ñii di France kaw terrasse yow nga woo fa benn genre mbubaay benn genre xaw ma mitin la xaw ma lan yow nit ñi joxe ngay ne dama dinaa xaaj fii xaaj ñii soxlawuñu loolu génne ko Pikine ñoom soxla loolu ñoom gën a génne situation ndox bi lañ bëggoon mais xoolal tey jii Kër Massar ba Macky Sall di fa dem Pikine fii sama bundu atelier oto yi fi nañ taxaw waa Pikine ñu wuti foofu ku nekk am na loola doy toogal fi nga toog mais yëpp nit ñi di leen yóbbu foofu mais ay meeting moo fa am mais loolu bon kañ ñaa dem am na xol bu naay sama xam ne lii rafet na Macky Sall dem ak boppam ak ay ministre am dem xuus dugg si biir xam lu fa xew mais dem taxaw si kaw tali bi waa dëkk ba ñu war a kaas seen kaas sax jegewuñu baas ba ay waa Pikine nag ay waa Géejawaay ñoom ñoo nekk si kanam Macky Sall di ko tàccu gis nga àndandoo boo gis bu si dëggu amulat ay fenoo fay nekk foog ñu wax nit ñi dëgg man su ma mënu damay ne mënu ma su ma bokk damay ne mënu ma man mii Sidi de ku nekk xam na ni su ma nee lii mënu ma ko wala du ma ko def
te yaa nekk si kaw yaa nekk yaay laay lépp mënuma lii laay def lii laay def mais di nax nit ñi foog ñu bàyyi di nax nit ñi yii nax nit ñi nag mooy indi problème yi nit ñi gën di marche di bàyyi autoroute bi foog ñu dem foo xam ne dëgg moo fay lal foog ñuy wax nit ñi dëgg bàyyi quartier bi ak fen gi moo ëpp Sénégal ak politique Sénégal lépp dañ ko politique yëpp politique la lépp ni man pour man ren dinañ am gàcce pour dem fa tey dégg naa fa ay militaires fa dem ay uma geeg dégg dem foofu di seet bu dee foofu lu ñuy wax ndax daaw demoon na seen patron moo fa dem wax fa loo xam ne tegul amul tey ñu demaat soo seen daal di fa dem loolu ay naxe mbaay la buñ sonoon nit ñi ñu fa dëkk place ndox lañ dëkk même boo fa defee ay canal que fokk nekk place ndox chaque année bu tawee noonu lay demee mais xaalis bi yenn ministres yi di sàcc mais ñooñu nan delloo si xaalis bi ñooñu nekk si place ndox ñu génne leen fa wuute leen ay kër foofu dafa mos a jógee Kër Masar bi ma xam man ndax man daaw du ma dégg ndox di ko si télé bi man gëwuma ko dama solo ak sama dal jël oto dem ba foofu xuus ba foofu koo gis ndox bi si yaay doo ko xam ni Kër Masar nii la mel foofu ndox mënu faa chaque année day am ndox même bu amee canal day am ndox. man dama jàpp ni gars yi dafa am ñoo xam ne dañoo lonk seen baat ak buum ndax dafa am ñoo xam ne dañ leen maanaam ñamal. dañ leen ñamal note boo xam ne dañ leen jox loo xam ne duñ wax. non du xaalis Mali ay yow même yow 100000 ku 200000 ku fekk jox la ko du ma nangu nga may note wala di ma xool fu may xool ak fu ma dul xool di ma xool lu may wax wala lu ma dul wax man xam nga la ma intéresse si lan nga mën a naxee ba xëcc ma si sëñ bi wala sëñ Saalum mi si loolu nga mën a naxee mais du xaalis ak noo mënut a toll faalewuma la man sama liggéey bi laa gëm sama liggéey bi ma am ay neen taxawal mouvement bi nañ taxawal mouvement jàppale kii ban jàppale kan yow doo xool mouvement intérêt Pikine jiital boobu boo xëy xool ku nga jàppale nga doo ko jàppale ah yow ñi ngay jàppale ba léegi taxaw ñu leen lii ñoo ko fi def que seen mandat jeex na bañ fi toog ba léegi amul lan lañ fi def fii Pikine xool su ma demee ay géejaal may wës Pikine bii sax su ma jégee nii rek dugg jidde nii rek damay wës xool seen tali yi foofu nu mel xool seen canalisation yi nu mel mais ñun fii suñ pukk su ndaw bi nii fenn kese mooy am ndox mooy côté bi fii c'est an ñi si raay nit ñi ñëw sol seen yére taxaw du fotow foofu mooy lan xool nuñ dimbalee nit ñi. maa ngi sant ñëpp la di ñaan nit ñi jeunesse bi xale yi ndaw yi ku nekk na dem déposer sa carte d'identité dañ dem déposer seen carte d'identité sàkku maag ndaw yi man ndaw yi laay waxal saa su nekk dem leen ngeen déposer seen carte d'identité seen maire foofu ngeen ko mën a fajee ku si dem am sa carte d'identité am carte de woote nga mën a woote képp ku meex santuma kenn mi sànni xeer santuma kenn nit di saaga doomu aadama ndax man kenn yarewuma noonu nañ dem defar seen carte d'identité jël dem jant ko xaar bi si woote ñii fi nekk naxaat ñu xool nii lañ fi jëlee man si cadre boobu laay dox parce que loolu si lañ nekk si lañ dox di waxtaan si lañ nekk di waxtaan ba suñu mouvement bu ñu nekk sax daw sax may isbil ndax suñu nit ñi bu ñu xamee fi nga jëm doo fa egg ñu ngi dajale xale yi di waxtaan ak ñoom di bu leen poussé ñu dem defal seen carte d'identité mais di nuyu ñëpp di marsul waa Pikine di marsul waa Kër Massar di marsul ñëpp ñoo xam ne ñi ngi bëgg tëdd guddi nalaw mun ñoo nalaw ñii nekk situation boo xam ne macha allah kenn xamul daan na yaa neen yàlla dimbala di ñaan yàlla suukar gi nit ñaa ngi am problème mu suukar di ko jooy préguñu ndox bi ñëw tegaat seen kaw lépp yokku na Sénégal daal amul leen lépp fi seex ba ñun matériel bi ñuy liggéeyee nii wër na yàlla matériel bi dafa metti léegi si ñun tàpp say dañoo mënu yuuxu la waaye lépp metti si ñun fu mu toll nii Sénégal lépp metti lépp waaw léegi nag foog ñu boole suñu xol yi yëkkatindoo tegandoo ndax ñi fi nekk ñi foog ñu jëlee na fi ndax seen dara baaxu